asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa wér-gu-yaram ñu ngi nuyu ñëpp waa mbokk mu doon laaj ci xëy na yi ñuy yëg fan yi di niru grippe ak sojak yu mel noonu ba ci tawat ji ñuy tudd nii sax ci symptômes yooyu muy wane loolu ñu waxoon rek muy lu ci baax lool xëy na dañ koy fàttaliwaat ndax symptômes yooyu muy àndal dafa mën a sonale lool te symptômes yi niroo ay xeeti tawat yu bari mën a nekk soj boole sëqat ak bakkan yooyu di senn grippe yooyu di ñëw boole ko yaram yooyu di tàng ñàkk appétit bi nga xam ne léegi day del boromit ba ci yeneen yi nga xam ne day feeñ ci beneen boobu ñuy tudd te muy ànd ak ay xeet yoo xam ne day dal nit ñi di leen dikkee ñuy saqat ma saqat yi wow wala sax ñuy seen bakkan yi di mel ne luy fat dara dootu leen xëñ ñii ni leen dikkee sax dara dootu leen saf lay def ñemee dara du leen saf dootuñu xàmmee loo saf ak lu sabot ñii itam xeet yi ci boppam dootuñu xam lu xeet googu ak xeeñ moom duñ ci xàmmee dara kon loolu muy lu bari surtout jamono ji bari trop bala ko li mu wax noonu soj yeeg yëpp it te muy limon ak jinjar ak laaj boobu ñu xoon wax nañ ko fi waxati ko wante gis nañ ne lu ko ci gën wax dëgg yàlla bariwul surtout symptômes yi may wax ni ak tawat jum mën a doon dal ndegam borom day sëqët wala borom mel ni soj wala pour lu mel ni grippe yooyu yu mel noonu ak yi ko àndal noonu yëpp la ñàkk appétit boobu na jël limon ak jinjar ak laaj xëy na ci nattale rek bu amee doo toojee laaj bi jël ci ñetti kemb ñetti doomi ndaw yooyu mu jël lu toll noonu ci jinjar raxas comme set mu jël benn doomu limon mu yem boo xam ne da koy daggate noonu bu ko neexee dagg ko paccal ko daggate xotti yi mu jël xotti yooyu boole ko limu jinjar bi ak laaj bi mixé ko wala mu dëbb ko bu ko neexee mu def ko ci ndox teg ko ba mu baax rek mu teggi su ko defee limon bi mu pàccaloo noonu mu jël ndox mu def ko ci xëy na lu jege liitar ci li ma wax bu fekkee amul looy bañ suukar mu lim xel di ci kaas ci ni nuggee noonu suukar rek ko lem naan suba bu lekkee bëccëg noonu bu lekkee ngoon bu lekkee saa su ne nag bu koy naan da koy nuggalaat tuuti loolu daal su koy jëfandikoo baax na lool ci ba ci sibiru yi kii gis ak grippe yeeg soj yeeg sëqat yi ak yenn symptômes yooyu di ànd ak bakkan yi nga xam ne dara du xeeñ wala ñooñu nga xam ne dara du leen saf wala sax ñu am benn appétit ci wàllu lekk wala yaram boobu di métti wala ko di tàng lool diis yi daal bu koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex ndax wax dëgg yàlla jamono bii ñu toll ñiy jàmbat ci yooyu di tëdd yëpp lii buñ ko jëfandikoo suñu borom mën nañ ci defal tawfeex bu wér-wér ak yeneen sax xëy na yoo xam ne lii jamono bii lii dafa gën a siiw rek ñu di ko ci wax waaye lu ko mel su fekkee nag ku amee suukar la mën na ko bañ a suukar koo xam ne comme suukaram day yéeg mën na ci bañ a def lem boobu dafa ko defee rek xel ci kaas noonu rek yemale ko moo xam ne du xaw koy woyfal léegi naan xaw koy nuggal noonu bu bëccëgee mu xaw koy nuggal tuuti xel ci kaas naan bu jeexee mu defaat ko gis nañu daal léegi ku ci def benn yoon ñaari yoon yàlla mën laa defal tawfeex
même lii ñuy ragal nii ñi ci gën a bëri ñu koy moytu ñëpp soo leen digal lii yàlla ma leen defal tawfiq même ñi dëkkal ñi nga xam ne xam nañ ne am nañ ko sax ñu ngi koy jëfandikoo alhamdulilah ba ci ñi nga xam ne sax dañoo wax ne dañoo yor tawat jooju it suñ koy jëfandikoo yàlla mën leen ci defal tawfiq ba alhamdulilah ndax digal nañ ko fi ñu bare te ñu bare jëfandikoo nañ ko it ba wax dëgg yàlla symptômes yooyu nga xam ne moom la ñuy dégg te di ko ragal ko ci ñoom bu ñu koy jëfandikoo suñu borom mën leen defal tawfiq ba ñu tàggoog moom wasalaamaaleykum wa rahmatullah